Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmiddin. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk. ba tey noo ngi ànd ak yéen di settantal aaya bi suñu boroom di wax ne wazaru zahiral ismi wa baatina, bàyyi leen bàkkaar bu feeñ ak bàkkaar bu ndëpp. bokk na ci liy gën a fedd li ñu war a moytu bàkkaar yu nëbb yi li suñ boroom wax ne waalamu anna allaha yaalamu ma fi anfusikum fahzaru. xam leen ne suñu boroom tabaraka wa taala lu nekk ci yéen ci seeni xalaat, nekk ci seeni xol, nekk ci seeni yéene, doonte feeñalu leen ko lépp yàlla xam na ko. mu ne koy nag moytu leen ko, fahzaruhu moytu leen ko. waalamu anna allaha gafurun halim. waaye mu teg ci nag lu dalal xel, wane na kat ku ca génn da nga fekk na suñu boroom kuy jéggale la, da nga fekk na suñu boroom ku lewet la, maanaam ku dul gaawee mbugalam la. bokk na ci bakkaar yu nëbb yooyu yi nga xam ne war nañ ko wattandiku bu baax, ñetti bakkaar yu rëy. ba ca jëkk mooy ak rëy, ak xër, ak kiñaan. ñett yooyu bokk na ci jàngoro yi gën a garaaw ci yi dal xol, wala sax ñoom ñetti bàkkaar yooyu ñooy cosaani ñaawteef yépp yu doomu aadama yi def. benn boo ci seet rek am na bu mu jóge ci benn ci ñett yooyu. ndax ñett yooyu bu ci nit ki def rek li muy tekki mooy mànkil na ak yi nga xam ne moo war ci moom, aqi suñu borom tabaraka wa taala ak aqi boppam ak aqi bindeef yi. ñetti aq yooyu moo séq doomu aadama. am na lu dox sa digganteeg sa borom ci aq, am na lu dox sa digganteeg sa bopp ci aq, am na lu dox sa digganteeg sa moromi bindeef ci aq. jële nañ ci Abi Zarrin al-Xifaari radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne ko ittaqillaha xaysuma kunt. loolu mooy àq bi dox sa digganteeg sa borom. foo toll rek nga ragal suñu borom tabaraka wa taala, wattandiku ay tereem, di góor-góorlu sa kem kàttan ci ay ndigalam. wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha. loolu mooy àq bi dox sa digganteeg sa bopp. foo rëccalee ba def ñaawteef, ndax ku def ñaawteef nga ko sa bopp nga ko def, nga gaaw def lu rafet lu ko far, nga gaaw def lu rafet lu ko far, ngir balaa ñaawteef yee dajaloo di la andil mbugal. wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. loolu mooy àq bi dox sa digganteeg bindeef yi, na nga jikko wonteeg nit ñi, di jëflanteeg ñoom ci jikko ju rafet. ñett jàngoro yooyu bi ci jëkk mooy ak rëy. ak rëy waxoon nañ ne mooy doomu aadama bi jàpp ne dafa am lu nekk ci moom lu nekkul ci ñi ci des. gépp gàttañlu goo xam ne am na ci diggante jaam bi ak li ko war suñu diggante ak suñu borom tabaraka wa taala, cosaan la mooy ak rëy. moo xam kéefër la, daa weddi yàlla, wala da koy bokkaale, wala da koy moy. loolu lépp sabab ba ak rëy koy waral. borom bi ne ñi nga xam ne soo leen waxee ne laa ilaha illa allah, yàlla rek mooy buur bi yoo ñu jaamu ko, yastakbiruun, dañuy rëy rëy lu du ñu nangu lool. innahum kaanu iza qila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun. kon ndeke tawxiid ku ko nanguwul rek li muy tekki mooy ak rëy mu war a jàpp. borom bi ne inna allazina inda rabbika laa yastakbiruuna an ibadati. ña nga xam ne ña nga fa sa borom di malaayika yi, ñooñu de duñu rëy rëylu ci jaamu suñu borom tabaraka wa taala. wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. ñoom day fuñ toll ña ngi koy sàbbaal, fu ñu toll ña ngay sujjóot ngir moom. ki njëkk mooy suñu borom tabaraka wa taala ci bàkkaar boobu muy bàkkaaru rëy mooy iblis. borom bi ne wa is qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min alkafirin.
ba suñu borom digalee malaayika yi ñu sujootu teral sujootu màggal ci aadama te fekk iblis ma nga ca seen biir kon ndigal la ca la bokk waaye moom daa bañ lu tax mu bañ wastakbara dafa rëy rëy moo tax ñu ne ko maalaka an tatakabbara fiiha fii sañoo fee rëy rëy loola moo ko daal di boole ci ñi weddi ndigalul suñu borom tabaraka wa taala rëy nag day séddali ko ñetti xaaj bu njëkk bi mooy di rëy rëylu diggante jaam bi ak boroomam loolu kéefar gu set wecc lay doon bu boobaa suñu borom joxe na ci misaal ci làmmiñu Namrud mi nga xam ne li ko taxoon a rëy rëylu mooy yàlla da koo jox nguur an ataahu llaahul mulk yàlla da koo jox nguur mu gis boppam ci nguur googu tax mu ne ana uhyi wa umit man lu yàlla man mën naa ko damay dundal damay rey wax na ko itam ci làmmiñu Firawn mi nga xam ne moom itam daf ne ana rabbukumul a'la man may seen borom bi gën a kawe loole lépp li ko waral ci ñoom ñaar mooy ak rëy ngir la leen yàlla jox ci cërub àdduna ci nguur ndax gis nga Firawna mu ne alaysa li mulku misra xanaa du maa nekk booru misra wa haasihi al anhaaru tajri min taxti dex yaa ngi nii di daw ci sama suuf afalaa tubsiroon xanaa gisu leen ko kon kay man waruma topp ab yonent Namrud looloo ko teye topp Ibrahim alayhi salaam Firawna ak rëy moo ko teye topp Muusa alayhi salaam xaaju ñaareel bi mooy rëy rëylu ci kaw yonent yi Firawna wax na ko mook aw nitam di wax ak Muusa ak Haarun ne anu'minu li basarayni mislina wa qawmuhuma lana abidun mu ndax nun danañ gëm ñaari mbindeef yoo xam ne nit lañ ne noonu te seeni bokk nun la ñuy jaamu maanaam nitu Muusa ak Haarun seen xeet woowu ñu bokkoon ñoom ñëpp Firawna da leen a néewaloon doole ba ci suufam lañ nekkoon di wéy ay ndigalam mu ne comme ci ñooñu lañ bokk nag ñi ngi bokk ci ñoo xam ne nun la ñuy jaamu kon man waruma topp seen i digal anu'minu li basarayni mislina wa qawmuhuma lana abidun kon ba tey ak rëy rek ak xeebaate moo te ñu topp yonent yooyu Quraysh waxoon dañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne lawlaa nuzila haasal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim alquran jii daal am na ku ko gën a mérité kilifa yi nekk ci dëkk bi di magu Quraysh bari alal bari mbooloo nekk ay mag ñooñu bu alquran doon wàcc ci ñoom la war a wàcc gis nga kon ak rëy ay daraje àdduna la ñu xool jàpp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mu ab jirim la amul alal amul mbooloo kon alquran warta wàcc ci moom wala bu wàccee ci moom it ñoom duñ ko topp moo tax Abu Jahlin layaloon na seenu ñàkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nun ak bani Hashim dañoo nekkoon ay wujj mu nekk fara say rihaan dañoo meloon na ñaari fasi course lu ñu def nu def ko at amu fa at am naa bu ñu joxee ñam ñu joxee ñam wasaqu fa saqay naa bu ñu mayee nit ñi ndox ñu may leen ndox nee na ba ñu tolloo képp ñoom nag ñu xëy ne ñoom am na jub yonent min naa nabi mu ne suñ leen toppee gëm seen yonent boobu kañ lañ leen di dabati mu ne kon duñ leen mën a dab mukk kon ndekete ak rëy rek moo leen jàpp moo tax borom bi in fi sudurihim illa kibru seeni xol ak rëy dong moo ci nekk maa hum bi baaliqihi te nag la ñuy woote ak rëy duñ ko mën a dab mukk nag ndax ak yonent moom allahu yaalamu haysu yajalu risalata yàlla moo xam fi muy def ak yonentam du loo xam ne soo ko bëggee rek mën koo am ñetteel ba rëy rëy lu ci kaw nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak rëy mooy bañ dëgg bëgg a nappaaje dëgg ak nag di xeeb nit ñi bu dëgg jógee bu la arrangé wul nga ne du fi jibe ak nag xeeb doomu aadama yi loolu mooy ak rëy tooñ nit ñi ak di leen xeeb ak di leen xañ seeni ak lépp sabab ba mi ngi dellu ci rëy delloo dëgg na nga woo koo jël ngir di wax ne ki koo jottali waru koo jottali loolu yépp sabab ba mooy rëy te nag ku rëy suñu borom tabaraka wa taala daf koy xañ mu mën a jariñooti ci alquran mën a jariñooti ci kéemaani borom bi sa asrifu an ayati allasina yatakabbaruuna fi l ardi bi gayri alxaq suñ borom nee ne danaa wëlbati danaa xañ jariñ ci samay aaya moo xam ayat kawniya yi la wala ayat quraaniya yi ki nga xam ne day rëy rëy lu ci kaw suuf kooku duutu mën a jariñu ci alquran ñaareelu
bakkaar boobu nga xam ne ci bakkaar yu nëbb yi la bokk mooy ak xër mooy ak bëgg lool bëgge lool gépp tooñ goo xam ne doomu aadama tooñ na ko boppam ci tàbbi ci lu ñu koy tere wala def ay moy sabab ba mi ngi dellu ci rëy mi ngi dellu ci xër ndax su yamoon ci li ko borom bi tabaraka wa taala jàpp ndalal kon du tàbbi ci lu xaraam ndax yi dagan moo ëpp fuuf li xaraam waaye ka fay bàyyi yu dagan yi dem bay tàbbi ci yu xaraam yi kooku li muy tekki mooy ak xër moo ko ëpp doole yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne jibril sànni na ci sama xol xamal ma ne amul benn bakkan buy faatu lu dul ne day matal wërsëgam bala fee jóge day matalit aw fanam bala fee jóge kenn du fi jógee te fekk sa wërsëg jotoo lépp saw fan itam matut mu ne kon nag ragal leen yàlla te ngeen rafetal ni ngeen di wute doomu aadama bi su amee lu ko wóor ci ne li borom bi tabaraka wa taala dogal ci moom war koo am lu mu néew doole dana ko am waaye li mu dogalul ci moom kattanam ak i pexe mënu ko may loolu su ko xasee xam xelam day dal ak xëram day néew ndax xërkat su ëppee dafay dugal nit ki ci mu tàbbi ci ay bakkaar alxasanul basri rahimahullah laajoon nañ ko waaw ne ko yow sa dëddu àdduna gi foo ko jële mu ne ba ma xamee ne sama wërsëg li ma yàlla wërsëgal keneen mënu koo jël ku dul man sama xol dafa dal di dal li nga yàlla wërsëgal ma war koo jariñoo kenn mënu koo jariñoo ku dul man léeg-léeg ñu togg fi barab aw ñam boo xam ne sa wërsëg nga ca sabab ba la fay andi ba nga jëfandikoo ko léeg-léeg sa yow doo ko xam keneen mënu ko jëfandikoo ku dul yow mu ne bi ma xamee ni tam samay jëf li ma war a jëf kenn du ma wuutu di ma ko jëfal moo tax ma soxla woo def li ma war a def ndax kat bu ma ko deful kenn du ma ko defal ba ma xamee ne suñu borom tabaraka wa taala mi ngi xam sama lépp loolu tax ma am kersa ci mu di ma gis ma koy moy ba ma xamee ne itam dee mi ngi may xaar moo tax ma yittewoo waajal ab yóbbal boo xam ne dinaa ci dajeeg sama borom tabaraka wa taala nee na yii daal moo tax moom mu mel ni mu mel ci dëddu àdduna wërsëgam dana ko faggu waaye du ci tiit du ci tàbbi ci lu xaraam ndax xam na ne lu ko yàlla wërsëgal faw mu jot ci ay jëfam itam du ko wéer kenn di ko bàyyee kenn xam na ne lu mu jëfut du ko am xam na ni itam borom bi tabaraka wa taala lu mu wéet borom baa ngi koy gis borom baa ngi xam ay mbiram mu am kersa ci ni ngay amee kersa ci nit ñi gis la ngay def ay ñaawteef kersa gu ko raw nga war a am ci sa borom bi la gis ngay defi ñaawteef mu ne bi ma xamee ne dee bi ngi may xaar lépp lu may def ci àdduna rek dama koy waajal muy ab yóbbal boo xam ne naa ci mën a dajeeg sama borom doomu aadama su xëree lool ci lépp lu bànnee xam dem rek mu bëgg koo faj ak nu mu ko mën a faje ku mel noonu tabbi ci lu xaraam tabbi ci ñaawteef daf koy yomb lool koo xam ne dafa xër ci alal lool ak nu mu ko mën a amee kooku tabbi ci lu xaraam wala sàcc wala faggu wiin faggu xaraam di jëfandikoo riba di jëfandikoo carte di jëfandikoo ger ngir rek lu ko mën a may alal rek loolu daf koy yomb lool doomu aadama bi su xëree lool ci ak pal bëgg a falu bëgg a jiitu loolu tabbi ci ak tooñ gu muy tooñ nit ñi daf koy yomb lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ñaari till yu xiif yu ñu xiifal fanaan na leen ci ak gétt lañu fa yàq li xerub nit ki ci alal ak daraja ak teraanga di yàq ci diineem till yooyu duñ ko yàq ci gétt googu ne ko kon xer ci alal ba mu ëpp ak xer ci daraja bëgg a fés bëgg a jiitu bëgg a siiw yooyu su xasee dal nit ki ni muy yàqe diineem moo raw li till yooyu di yàqe ca gétt googee ñu fanaan adama alayhi salaam moo njëkk a mooy suñu borom tabaraka wa taala ci bàkkaar boobu di bàkkaaru xer la mooy yàlla ndax borom bi daf ne ko dëkkal yaag sa soxna aljanna uskun anta wa zawjukal janna fakula min haysu situma ajjanaa ngoogu lu leen fi neex rek lekk leen ba mu des leen rek wala taqraba hasi sajara garab gi dong laa leen tere bu ngeen ko lekkee kat wax na leen la leen cay fekk fatakuna min az-zalimin da ngeen di bokk ci ñu tooñ ànd ak xéewal yi nekk àdduna la muy bari lépp teewul iblis ñëw jax-jaxal leen ba tabbil leen ca la suñu borom tabaraka wa taala tere fa akala minha lekk nañ ca garab gañ leen tere woon ñetteel ba ci bakkaar yu nëbb yooyu nga xam ne day nekk ci xol te borom bi wax ne nañ ko moytandiku
mooy kiñaan. kiñaan mooy cosaanu bépp tooñ gépp tooñ goo xam ne dox na diggante nit ak morom ma rek la ko lal mooy kiñaan mooy bakkaar bi njëkk a moyee yàlla ci kaw suuf. te ba léegi gépp tooñ gu dox diggante nit ak morom ma rek boo ko seetee kiñaan moo ko lal. kii sàcc nit ki da ko iñaane lam yor rek bu ko yéene woon ni mu ko yéenee boppam kon dana ko fa bàyyi. kii rey nit ki da ko yéene wutub dund bu ko yéene woon dund ni mu ko yéenee boppam kon du ko def. kii xas nit ki dafa bëgg a yàqub deram su ko yéene woon der bu rafet ni mu ko yéenee boppam kon du ko def. moo tax borom it am yaxsuduuna naasa ala ma aataahumullahu min fadli ma ndox dañuy iñaane nit ñi li leen yàlla defal ci mbaax. ndax iñaan mooy ak koo xam ne la mu am ci mbaax am ko ci xéewal te yow amoo ko nga ne kon na ko ñàkk doon ci du ma ko am. wala sax am nga ko waaye da ngaa jàpp ne yow rek yaa ko war a am waru ko amandoog yow lii nga am daal yow rek yaa ko fi war a am keneen ku ko am da koo war a ñàkk. rawatina nag bu ko keneen amee te amoo ko nag foofu lay gën a méttee. moo tax borom it na ngeen muslu ci ayu ki iñaan wa min sharri xaasidin iza hasad. borom bi ne ala ibrahim jox naa leen alkitab wal xikma wa aataynahum mulkan azima. ki njëkk a mooy suñu borom tabaraka wa taala ci bakkaar boobu mooy kenn ca doomi aadama ya muy qaabil ba nga xamee ne isqarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannak. moo tax borom bi ne watlu alayhim naba abnay aadama bil xaq jàngalal nit ñi xibaaru ñaari doomi aadama ya ba la leen daloon ñu bañ caa tabbi. isqarraba qurbanan ba ñu defee ak jaamu yàlla kenn ku nekk ci ñoom amul lu mu def di ko jaamu yàlla ñu nangul kenn ki te nanguluñu ko ca des fa tuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar mu daal ne ko lu tax nga am lu ma amut ñu nangul la te man nanguluñ ma kon nag la aqtula nag dama lay rey. kooka ne ko innama yataqabbalu llahu min al muttaqin nangul giñ ma nangul du samay pexe waaye yàlla ki muy nangul mooy ko ragal yàlla. ci sababu kiñaan itam ci la bokki yuusufa ya sànnee woon yuusuf ca biir bënn ga muy teen ba ndax dañ na gis yuusufa mi daal bu fi dundee dund noog nun duñ tekki dara. is qaalu la yuusufa wa aquuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. nun mbooloo lañu te yuusufa ak mbokkam mii mu bokkal ndey ñoom la suñu bay gën a bëgg kon nag bu ñu fi bokkee nekk nun sunu baax du feeñ du ñu mën a tekki dara. noonu lañ ko fexeele ba sànni ko ca teen ba waaye gis nga fa ko borom bi tabaraka wa taala mujjal ba mu ragalee yàlla innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudihu ajra al muhsinin. mbokki jullit yi kon nañu dëggu sunu digganteeg sunu bopp bu ñu nax sunu bopp kenn ku ne xam na boppam ku rëy nekk ci yow xam nga ko ku xër nekk ci yow xam nga ko ku kiñaan nekk ci yow xam nga ko doonte nit ñi mënuloo jàkkaarloo yow di ko gis waaye borom bi nee na moom na ngeen xam ne mboolem lu nekk ci yéen moom xam na ko. waalamu anna allaha yaalamu maa fi anfusikum fahzaru xam leen ne yàlla xam na li nekk ci yéen kon nag moytu leen yàlla jox na ñëpp avertissement. wa yuazzirukum llahu nafsa soo demee ci Ali Imran wa yuazzirukum llahu nafsa yàlla mi ngi leen di moytuloo boppam moytu leen ma loolu la yàlla wax moytu leen ma. kon nag moytu ga nag du wattandiku jëf yu feeñ yi rek ci kanamu nit ñi ñu naan ku baax la te fekk na ca biir leneen moo fa nekk loolee dara ump ci suñu borom tabaraka wa taala. kon nañu dëgg suñu diggante ak suñu bopp rek la suñu bopp wattandikul ko lépp loo xam ne ay ñaawteef la lépp loo xam ne ay bàkkaar la lu feeñ ak lu nëbb. ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu laabalal nu suñuy xol ba dara ci ay bàkkaar du fa nekk feesal ko dell ak leer feesal ko dell ak xikma feesal ko dell ak njub feesal ko dell ak yërmande. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.